asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokki Sonko TV Extra Levenso yow ak yeete actualité bi nga xam ni maanaam ci ngeen war a wax fi mu nekk nii mooy xam ngeen ne jàmbaar ji Guy Marius Sagna ni nga xam ni noonu la nekkee woon fii ci nekk Baye Fallu askan wi ba mu demee maanaam CEDEAO it noonu la fa nekkee maanaam Baye Fallu Afrique léegi nag dëgg yi nga xam ni mi ngi koy wax foofu mel na ni déranger na yenn ti maanaam pays yi ba ñoom ñi nga xam ni ñoom ñooy seesa ca ngombulaanu Afrique ga te mooy CEDEAO génn nañ benn communiqué wax ni maanaam dañuy sàkku ci maanaam état Sénégal ñu jële fa maanaam ki nga xam ni mooy Guy Marius Sagna waaye yaakaar naa loolu bis bu ko état Sénégal defee Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye defee jàpp naa ni mooy nërmeel nañ procès bi ndax xam ngeen ni ci weer yi wala semaine yi ci ginnaaw réputation bi nga xam ni maanaam Pastef amoon na ko ci sous-région bi dafa mel ni daf ko ñàkkoon ba maanaam pays yi nga xam ni moo ñu jige ndax xam ngeen ni CEDEAO mbooleem pays yi ci bokk rek seen gouvernement ñoom contre AIS ci mer gi mu mer ci doxalin wi nga xamante ni CEDEAO ñu ngi koy doxal mën naa ni maanaam gouvernement yi rek ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo contre maanaam AIS waaye gis nañ ni mbooleem population yi ñëpp maanaam dañoo ànd ci li nga xam ni moom maanaam mooy li AIS def te it nag maanaam am mbégte ci Pastef nga xam ne réew yëpp a ngi taxawal tey maanaam bëgg di bëgg a recevoir li nga xam ni maanaam mooy idéologie africain te mooy Pastef di ko xaar ba sax boo demee fu demee di Mauritanie def naam nañu seen Ousmane Sonko mu tàmbaloon Guinée Bissau war a ak Gambie war a transcender maanaam ci Afrique yëpp nag léegi nag loolu bi nga xamante ni nii maanaam mel na ni sanction bi ñu ngi koy doon wax ci AIS gis ngeen ni mbooleem activiste yi ak mbooleem sous-région bi mbooleem ñi nga xamante ni ñooy pays CEDEAO yi dañoo commencé woon di décourager ci li nga xamante ni mooy Pastef di wax di ñaaw ci waa Pastef di ko wax ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye waaye mu mel ni bi nga xamante ni nii Guy Marius Sagna dem na parlement CEDEAO dafa raxas kanamu Sénégal ba mu set mu delloo ko dignité bi mu amoon delloo ko maam réputation bi mu amoon ci biir loolu nag taxaw yam fa taxaw di leen wax dëgg nekk Baye Fallu Afrique ni mu nekk Baye Fallu askanu Sénégal léegi nag waa CEDEAO maanaam def nañ benn ñu ngi sàkku ci nguurug Sénégal ñu jële ko fa loolu nag bis bu ko état Sénégal defee mooy na ko leer ni mooy nërmel na procès bi ci biir Sénégal ak ci bitim Sénégal réputation bi mu amoon ci ni mu ko ñàkke woon ci extérieur loolu la ko ñàkke intérieur kon mbokk yi loolu mooy sujet bi nga xamante ci la ñu war a waxtaan mu nekk ordre du jour bi na ko ñëpp partagé ci 48 heures yi